بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي طبيب قلوبنا وأجسامنا وأرواحنا، وعلى آله وأصحابه وخديمه شيخنا أحمد الخديم عليه أكبر رضوان الله تعالى الباقي القديم، وعلى أمته أمة الإجابة كلهم أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، نيني مبكي جلد يب ak suñu mbokki taalibe yëpp te leen ziyaara di leen baalu ak te leen baal di ñaan yàlla nu suñu borom boole jéggal te defal ñu tawfiq, defal ñu ndimbal, sàmm ñu, defal ñu tawfiq ci weer wi ñu nekk muy weeru koor, yàgg ko woor te yàgg cee am tawfiq ju kawe njort bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa bi barakati cheikh alxadimi radiallahu taala anhu. mbokk yi ci fàttali ci suñu waxtaan yooyu ñu nekkoon di ci koor gi jotoon cee jàllale ñaari waxtaan. bu njëkk ba ñu waxoon ci lu jëm ci wàllu koor ak waram ak i sartam ak yi koy yàq ak njariñam ak yu ci aju daal. ci ñaareel ba ca tege nag ñu doon wax ci ay mbir yu ñuy faral di laaj tam aju ci koor. moom lañ doon waxtaane ci ñaareelu waxtaan wa. ci ñetteel bii nag loolu lañ bëgg a eggale incha allahu taala, te mooy yi ñuy faral di laaj te muy faral di toq ci xel yi tam aju ci koor. ci lañ bëgg a dikk nii ci suñu waxtaan wii tey incha allahu taala, maanaam mottali mu nga xam dañ koy sof ca waxtaan woowa ñu nekkoon. bu ko defee comme ni ma ko defee woon booba rek, tënk masala yi ma bëgg a tudd ci waxtaan wi moom laay def nii. bu ko defee kon waxtaan wi bëgg nañ cee ñëw ci li jëm ci wàllu maanaam kafaara, lan moo koy waral, moo xam kafaara gu ndaw wala kafaara gu mag. ndax kafaara ñaari xeet la, kafaara gu ndaw ak kafaara gu mag. waaw kafaara gu ndaw moom la ñuy faral di wax lele. waaw kafaara gu mag tamit danañ ci dikk. waaw lépp danañ ci dikk incha allah. ak wàllu génne maniyu, ku génne maniyu wala ku génne masiyu, ay xaajam ak i àtteem incha allah taala danañ ci dikk ci waxtaan wi. kadalika nit kuy seeg soxnaam wala muy laalanteeg moom wala fóonanteeg moom ci biir koor gi, yooyu itam danañ ci dikk incha allah. ak itam ku tukki, da ngay dégg ñu naan ku tukki sañ naa bañ a woor, waaye nag am na ay atte ak i leeral yuñ ci war a def incha allah. wàllu pikiir danañ ci wax incha allah. wàllu tuufaay, moo xam bu jëm ci nopp la wala bu jëm ci bët. waaw xeeti jumtukaay yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy faral di jëfandikoo, muy nekk ay garab daal, ay médicament yu ñuy def ci seen kanam yi, yu mel noonu daal, benn mu nekk luñ koy raxase wala yu mel noonu daal, yooyu yëpp danañ ci dikk incha allah. kadalika ab dof moom wàllu kooram, ndax koor war na ko ak war na koo fay ak yooyu danañ ci dikk incha allah. ak itam ku xëm, ndax moom moo ku dof dañuy xaw a nuroo ay àtte te bokkuñ, moom it danañ ci dikk incha allah. kuy nàmpal itam mbirum wooram, ku ëmb, jigéen ji gis régal, am na ay sew-sew yuñ ci war a leeral. bu ko gisee fekk jant bi di bëgg a sox wala mu gis ko gannaaw jant bu sowee ak yu mel noonu. waaw ak itam ku mos dara ci làmmiñam rek te jàllalewu ko, jutta àgg ca buli waaye ci làmmiñam rek layam, yooyu danañ ci dikk. ak xeeti mbir yi nga xam ne dañ koo taamuwut ci koor, ndax mën na laa dogloo, mën naa tax nga dog te doo ko tey. waaw mën naa tax nga dog ngir ngànt wala ngir njuumte, dégg nga, yooyu danañ ci dikk incha allah. waaw kon xam naa yooyu daal mooy yi ñu bëgg a andi. aywa kon bu njëkk bi muy kafaara. kafaara boo ko déggee yow mbokk mi na nga xam ne kafaara aw yarin la, yar la boo xam ne lislaam da koy teg ci ak i daan daal. waaw mooy li ñuy wax pen, xeetu pen, muy ay daan yoo xam ne lislaam da koo teg ci kaw ki nga xam ne dafa xotti wor may weer wi. ndax weer wi day weer wu yàlla wormaal, kenn wurut di ci nekk di ci lekk te amoo benn ngànt. kon kuy nekk di lekk nii
te amul benn ngant di xotti war may weer bi wane ne faaliwu ma yàlla loolu rek lay tekki nag moom amul benn ngant ba noppi di lekk loolu rek lay tegtale yàlla nañu ci yàlla musal loolu tax nag ku ko def am na ay daan yu ko lislaam di teg waaw loolu la ñuy tuddee kafaara daan yooyu nag mooy ci jamono yi jaam di am dañ la daan wax ne la da nga goreel ab jaam waaye nag jaam amatut kon léegi yeneen daan yi ci des rek nga mën a def te moo di ne da ngay woor ñaari weer yu tegaloo yoo xam ne waxtu woo ci dogee te tey ko da nga koy tàmbaliwaat wala boog juróom benn fukki nit kenn ku ci nekk nga jox ko lu ko suur nga jox ko luy toll ak ñaari loxo yu fees dell ak wu ñam loolu itam ba muy juróom benn fukki nit wala nga woor juróom benn fukki fan te mooy ñaari weer ñaari yooyu boo ci def dana mën a nekk ak kafaara waaw woor ñaari weer wala juróom benn fukki nit ñu ñàkk ku ci nekk nga jox ko lum lekk nga jox ko ñaari loxo yu fees dell loxo yu diggu doom yu fees dell ak wu ñam akub ceeb daal ci gàttal loolu mooy kafaara moom nag li koy waral mooy ni ma ko waxee ko xotti war may weer wi lekk waaye nag bu ñu waxee lekk nekkul ni lekk yëpp a yàqu lekk goo xam ne forcé wuñ la ci yaa ko def ci sa coobare def ko ci bëccëg bi ba noppi jaarle ko ci sa gimiñ lekk goo xam ne sa bakkat nga ko jaare wala ci sa nopp boobu xotti war may weer wi la waaye kafaara waru ci ndax dese naa diis loolu daal waaye jaarle ko ci gimiñ niñ baaxoo lekk boobu mooy xotti war ma dëgg nag boobu la kafaara di ware ba noppi comme ni ma ko waxee lekk kon waaw wala boog nit ki woor ba mu neex ko mu ne wóoratuma sax léegi woor gi ma wooroon yàq naa ko ak yéene ji ma ci yéene woon ak yëpp bàyyi naa woor gi kooku ku sàggan la mel ne kuy fontoo suñ borom kooku tamit kafaara da koy war wala boog ku booloo ak soxnaam donte génnewul maniyu kooku kafaara da koy war boobu sax mooy cosaan ci kafaara moo tax am na ñoo xam ne ci boobu kese lañ ko waral waaw am na mazhab yoo xam ne fi ne jàpp ne booloo kese mooy waral kafaara amma lekk te tey ko wala naan te tey ko du waral kafaara waaye li gën a wér nag ca mooy mazhab Maalik rek mooy lii ma wax nii kon lekk wala naan tam jaare ci gimiñ te tey ko wala mu sëy ak soxnaam wala mu génne mani yu te tey ko donte sëyut sax lu mel ne muy fóonanteeg moom wala muy laalanteeg moom ba génne mani yu te tey ko foofu kafaara da koy war ndax loolu itam xotti war ma la dégg nga wala bu mujj bi waxoon naa ko te mooy mu yàq yéeneem nga xam ne dafa wax ne wóoratut léegi yii daal bu mu ci mën di doon day mel ne ko xotti war mooy koor gi ko defee kafaara boobu moo waxoon moo koy war loolu mooy kafaara kon wax naa la yi koy waral ba tey waaye nag kafaara li koy waral mooy bu fekkente ne moom xamoon na ne dog ci weeru koor dafa xaraam waaw ba noppi moom bi muy dog jàppul ne dagan na daal comme ci misaal koo xam da ngaa tukki luy tolloog ay 50 kilomètres rek daal di dog daal ne ndax damaa dégg ñu ne ku tukki sañ ngaa dog suñ borom dafa wax ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayaamin uxar nga dégg tukki rek daal di jàpp ne tukki yëpp la te fekk tukki dafa amu yoon waaw loolu kon bu boobaa moom kafaara du la war amma bu fekkente ne yow da nga koo teg ci dangaa wax ñun la yow foo ko teg nga wax lu yënewul maanaa naan ndax dañ ne ma bu jant bi sowee te man damaa xool gisatuma jant te man néeg bi ma nekkoon daa lëndëm xam nga loolu waxee tappale la xeeti mu sooy wala ndaw ko ndaa yi tappale rek ñooy wax yu mel noonu bu doon loolu kenn du woor de comme neex da ngay dugg ci am néeg daal ne gisatuma jant bi daal dog loolu moom ku ko wax donte loolu la layee si itam teewul kafaara da koy war aywa loolu noonu mooy kafaara gu mag bu ñu waxee kafaara rek bàyyi noonu loolu lañ ci jublu kafaara gu ndaw rek bu ñu koy waxee ñu koy faral di tuddee lele mooy nga joxe luy tolloog ñaari loxo yu fees rek ci benn bis bu ne loolu nag am na ñum war am na ñoo xam dañ koo sopp ci ñoom ñi koy def itam am na ci ñoo xam dañ ciy boole woo fay koor gi am na ci ñoo xam duñ boole fay koor gi aywa ñi nga xam ne dañ koy def tem war leen mooy jigéen joo xam ne dafa ëmb ba mënta woor nga xam ne jàpp ne bu wooree daal doom ji dana loru kooku sañ naa bañ a woor waaye nag day lele maanaam
bis bu nekk bu demee bay fay bis set da koy fayal bu noppi joxeel ko mudd maanaam joxeel ko ñaari loxo yu fees ci ab ceeb. jigéen gi nàmpal noonu waaw waaye moom dinaa ci gën a dikk incha allah moom bokk na ci ñi nga xam ne dinañ lele waaw dégg nga waaw kon mi ngi noonu jigéen gi ëmb ak jigéen gi nàmpal ak itam ki nga xam ne dafa amee bor ci weeru koor daat ci sàggan fayu ko ba beneen weeru koor ñëwaat bu fekkente ne amul benn feebar wala benn ngànt bu tee mu fay ko ci diggante bi waaye nag sàggante gi na nga xam ne ci fan yu mujjee ci weeru baraxlu muy weer wi sës ci koor ci foofu dañ koy xoole bu fekkee da ngaa am fukki fan boru fukki fan ci weeru koor bu fukki fan yi mujj ca baraxlu bu fekkee amoo ci benn ngànt ba noppi fayoo ko xoole ba weeru koor yu ñëwaat kon ba fan yooya mënu koo fay ci biir weeru koor gi waaye da ngay bàyyi ba weeru koor gi jàll nga fay ko waaye boo koy fay nag bis bu nekk na nga ko joxeel am mudd gannaaw boo ko fayee ba noppi wala ca bis ba nga koy fay waaye mënoo mudd ma mënoo koo def mu jiitu faaw day lëkkaloo ak fay gi wala mu nekk ci ginnaaw loolu ku sàggan la ñu di la ko yare ndax boo amatee bor bu ëllëgee nga farlu ci bokk na ñi nga xam dinañ lele waaye nag waru leen te dañ koo sopp te du boole ak fay mooy am mag moo xam dafa màggat ba mënta ta woor comme ñi am ay juróom-ñett fukki at juróom-ñeent fukki at xam nga ñoom ñaare duñ mën a woor ñooñu woor waru leen waaye nag sopp nañ ci ñoom bis bu set ñu joxe ñaari loxo yu fees rek ci aw ñam kaalika koo xam ne sax du mag waaye dafa am feebaru mar yàlla nañ ci yàlla musal munta am na feebar boo xam ne daal ulcère wala yu mel noonu yàlla nañ ci yàlla musal munta xiif wala munta mar donte waxambaane la sax donte grand la kooku day def bis set rek mu joxe mudd waaye dañ koy sopp ci moom rek dégg nga waaw kon boobu mooy loolu la ñuy tudde kafaara gu ndaw bu ko defee bu dee ki ëmb la wala ki nàmpal wala ki sàggan ci fay weeru koor ñooñu kafaara gu ndaw gi dañ ciy boole fay bu fekkee mag mi ne nag wala waxambaane wi duñ ci boole fay ba mu des waxambaane wi moom bu fekkente ne ci yenn jamono yi lay mën a woor waaye yenn jamono yi du mën a woor kon da koy toxal ba jamono yam mën a woore nga xam ne koor dafa toll ak tàngoor mën a woor waaye nag bu ñu demoon ci jamonoy décembre ba mu sedd da nga mën a woor kon da ngay bàyyi ba jamono yooyu nga fay ko waa kada waaw bu ko defee fidee bi moom dañ koy sopp ci yow lu mu mën di doon mooy boo ko defee moo gën waaye boo ko defut itam waru la bokk na ci àtte yi wàllu gis mani yu lii mooy ay xaajam ki ko génne ci coobarewu benn mu doon fóonanteeg soxnaam wala muy laalanteeg moom wala yu mel noonu ba mani yu génn kooku day fay kafaara wax naa ko léegi ki nga xam ne nag mani yu dafa génn ci moom te teyu ko nag wala sax da doon nelaw rek yow gis mani yu génn ci moom kooku moom dara waru ko fay waru ko kafaara waru ko waaw kon noonu la demee bu fekkente ne moo ko tey day fay kafaara bu fekkente ne teyu ko fay waru ko kafaara waru ko masi yu tamit noonu la masi yu moom bu fekkente ne moo ko tey fay kese moo koy war moom du waral kafaara ala kulli xaal masi yu bu fekkente ne nag teyu ko dara waru ko ci comme lu mel da doon nelaw wala yu mel noonu wala mu génn te teyu ko te yëgu ko foofu dara waru ko ci waaw bokk na ci masala yi ñu ciy faral di laaj wàllu yi nga xam ne mooy jiitu sëy maanaam lu mel ne fóonante wala laalante wala yu mel noonu yooyu bu la leeree ne du yëngal sa bànneex maanaam bu la leeree ne doo génne masi yu doo génne mani yu dañ koy sib ndax koor moom dañoo bëgg nga nekk ci lu sell rek mbirum yàlla ak yu mel noonu loo tax waxoon naa ko ca waxtaan wa jiitu woon parfum looloo tax ñu sib ko ndax day def mbirum jigéen ci sa xel léegi looloo tax nag di laalante sa soxna ak yooyu ak yi ci tege yépp bu la leeree ne dara du ci xewe dañ koy sib waaye nag bu la leerut wala leer na la ne dara mën na ci xewe day xaraam waaw bu la leerut nga xam ne dara leeru la ci wala leer na la ne masi yu mën naa génne wala mani yu kon ba day xaraam te bu masi yu génnee da ngay fay waaye doo kafaara bu mani yu génnee nag da ngay fay kafaara bokk na ci àtte yi ñu ciy faral di soxla wàllu ku tukki waaw ku tukki mbokk yi
comme ni mu siiwee rek sañ naa dog waaye nag dafa am ay leeral yu ci aju mooy day fekk bis ba ngay dog na fekk fajarug bis booba na fekk nga nekk ci tukki ba waaw yow mi nga xam ne dangaa jóge Touba bi nga jullee suba ba noppi ay 6 heures nga jóge fi jëm Dakar bis booba sañoo dog bis booba faaw da nga koy woor ndax bi fajar di xar Touba la fekk kon bis booba da ngaa war a woor bis ba ca tege nag moom bu la neexee nga bañ a woor ndax bis ba ca tege ak fajaram Dakar la fekk waaw aywa te fekk diggante fi nga jóge ak fa nga jëm mat na juróom-ñaar fukki kilomètres ak ñaar waaw diggante fi nga jóge ak fa nga jëm na mat 72 kilomètres bu fekkee matu ko waroo dog ba noppi na fekk ne foofa amoo fa ay soxna ak yooyu bu fekkee da nga faa am soxna moom dootoo dogati waaye da ngaa war a woor ba noppi am na beneen sart ba tey muy na fekk yow doo fa am lu ëpp ñeenti fan bu fekkee boo demee Dakar da nga faa bëgg a am semaine foofu sañoo dog waaye da ngaa war a woor waaw ba noppi na fekk ne yéene woo ko amaa bu fekkee da nga ne man de maa ngi nii di tukki sañ na ma dog waaye nag man maa taamu woor ba def ko ba noppi kon bu boobaa doo sañ a dogaat nag kon waaw kon yooyu yu mat a leeral la charte yi daal mooy tax ki tukki sañ a dog moom laa doon wax nag ku dégg ñu naan ku tukki sañ ngaa dog nga def ko te xamoo charte yi yëpp kon baa kafaara du la war waaw ndax charte yi dafa xaw a xóot tuuti kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaye nag da nga xam ne ku tukki sañ ngaa dog waaye nag nga woor moo gën loolu la wuute ak julli ku tukki moom bu dee julli nga wàññi julli moo gën bu dee woor nag nga bañ a dog te woor moo gën loolu suñ borom di wax ne wa an tasuumu xayrun lakum waaye nag loolu mooy bu dee kooru farata waaye kooru ngàtt nga moom bu dee da ngaa tukki nga bañ koo def moo gën waaw bu dee da ngaa tukki moom kooru ngàtt nga bañ koo def moo gën surtout bu fekkee da lay sonal bu fekkee du la sonal nag moom wàññiwut dara incha allah bokk na ci masala yiñ ciy laaj ci wàllu pikiir itam mbokk yi bu fekkee pikiir yi nga xam ne xëy na ñàkk lay doon nii wala pikiir ci pooj wala yu mel noonu loolu dañuy lijjanti bu fekkente ne day jaar ci sidit yi ñëw ba laal boli gi nga xam ne boli gi am na ci aw yoon pikiir booba day yàq koor bu fekkente ne nag déedéet du àgg ci boli gi donte nag dana àgg ca mbàq ga moom loolu boobaa du wàññi dara waaw moom mu àgg ca mbàq ga du yàq koor pikiir waaye nag mu àgg ci boli gi moom day yàq koor ndax luy ndoxee lay doon waaw waaye nag waxuma lu mel ne xeetu perfusion moom nga xam ne day taxawaayu lekk boobu moom même bu àggul ci boli gi même bu laalul boli gi sax day yàq koor ndax boobu day dëgëral day taxawaayu lekk waaw léegi nag pikiir boobu ndax dagan na waaw bu fekkee da ngaa feebar te mënoo koo pikiiru ci guddi gi donte pikiir bi yàq koor la te mooy boo xam ne mën naa àgg ci boli ga nga xam ne ci sidit yi lay jaar ba àgg ci boli ga xëy na boobu bu fekkee da ngaa feebar te mënoo koo def ci guddi gi kon ba mën nga koo def da ngay bañ a woor te jëfandikoo pikiir bi waaye bu fekkente ne nag mën nga koo bañ a jëfandikoo ci weer wi wala sax nga bàyyi ba guddi gi kon ba noonu nga war a def nag te woor ok bokk na ci masala yi ci soxla tuufaay moom it bu fekkente ne liquide bu fort la nga xam ne cafka gi da nga ko yëg ci boli gi tuufaay booba day yàq koor bu fekkente ne nag déedéet ci nopp bi rek lay yam wala ci bët bi rek lay yam tuufaay booba du yàq koor waaw tuufaayu bët ak tuufaayu nopp ñooyam ci ne bu fekkee day àgg ci boli gi da ko yàq bu fekkee du ca àgg nag du ko yàq loolu nag day nekk ci kem xeetu liquide bañ ko defaree aywa bi ci tege ci masala yi ñuy faral di laaj mooy xeeti jumtukaay ak xeeti médicament yi jigéen ñi di faral di jëfandikoo te muy jaare ci seen kanam wala yu mel noonu yooyu itam kazalika boo ci xam ne loo xamee ne xëy na
lu liquide la daal loo xam ne liquide la nga xam ne produit la buñ ci pompe wala luñ ci piis wala yu mel noonu loolu bu fekkente ne day àgg ci mbàq gi foofu boobu day yàq koor bu fekkee du àgg ci mbàq gi nag waaye ci bunt bi noonu rek la yem wala ci yooyu foofu moom du yàq koor incha allah amma bu fekkonte ne nag kii la nekkul liquide lu mel ne ab doom lay doon waaw maanaam lu mel ne lu xeere lay doon daal lu dëgër lay doon foofu moom donte da koy dugal ci kanam gi sax mu am lu mu fa raxas lu mu fa minaas wala yu mel noonu mu génnewaat ko boobu moom du yàq koor donte sax àgg na ci kii bi àgg na ci mbàq gi bokk na ci àtte yiñ ciy laaj wàllu dof ku dof nañ xam ne koor waru ko te bu ko defee itam du wér lu mel ne ñu jàpp ko tëj ko fenn lekkut naan koor ga du wér waaye nag teewul bu demee ba koor gi ba dof gi wér war na ko mu fay weer yooyu yépp ci li gën a wér bu doon bu defoon fanweeri at sax bu noppee war na ko mu fay fanweeri weer waaw maanaam waaye nag weer ca at yam nekk mu kàllaf laa wax bu fekkente ne dafa dof njëkk muy nekk mu kàllaf ginnaaw bi mu nekkee mu kàllaf mu dofaat yeneen fukki at kon ba fukki at yooyu rek lay fay muy fukki at yi nga xam ne fekk na mu nekk mu kàllaf waaw amaa ndof ga jiitu muy nekk mu kàllaf ndof googu warul mu di ko fay bokk na ci yiñ ci soxla ku xëm bu fekkente ne bi fajar di xar da koo fekk ci xëm gi bis booba da koy fay waaw bis booba da koy fay waaw da koy war mu jàpp bu noppee fay bis booba bu fekkente ne ba tey bi fajar di jot fekk na xamut waaye lim xam ci bis bi dafa ëpp lim xamut lu mel ne moom mi ngi xam ay 8 heures ci suba ba 17 heures jàpp 18 heures ci ngoon kooku itam ba day fay bis booba bu fekkente ne nag lim xam ci bis bi lim xamut moo ko ëpp wala ñu tolloo te fajar gi bokku ci foofu daal mooy fi nga xamee ne fay waru ko kon ki xam ci ñaari anam lay fayee ci ñaari anam la dul faye bu fekkente ne bi fajar di jot da koo fekk ci xëm gi lu mu gàtt-gàtt day fay bu fekkente bi fajar jot fekk ko fi waaye lim xam ci bëccëg bi dafa ëpp lim xamut foofu ba tey day fay muy ñaar yooyu bu fekkente ne lim xam ci bëccëg bi ak lim xamut dañoo tolloo wala sax lim xamut moo ëpp te fajar gi bokku ci te bi fajar di xar bokku ci lu mel ne mu xam 8 heures ba midi wala 8 heures ba 10 heures foofu fay du ko war waaw kon loolu mooy àttey ku xam bokk na ci masala yi ñu ciy soxla kuy nàmpal waaw kuy nàmpal waxoon naa léegi ne moom kafaara gu ndaw da koy war muy lele waaw waaye nag kañ lay sañ a dog loolu ñu bari xamuñ ko kooku fi jigéen kooku fi muy sañ a doge mooy bu fekkente ne leer na ko ne bu dee nàmpal xale bi boole ko woor mën na ko lor moom nday ji wala mu lor xale bi waaw kooku sañ naa dog kon di lekk bu ko defee di am lu mën a nàmpal xale bi waaye nag day fekk mboolem lu mu mënoon mu def ko mooy benn am na keneen koo xam ne wóorut wala koo xam ne mën na boole woor gi ak nàmpal gi mu jox ko kooka bu fekkente ne am na keneen ku ko mën a nàmpalal te moom mu woor ba tey noonu lay def donte day fay kooka sax na fay kooka bu ko defee mu continuer di woor waaye loolu nag bëreetul ci jamono ji kon bu doon jamono ji rek danga naan ndax mënees na ko wutal meew muy nàmp biberon wala yu mel noonu kon bu fekkente ne loolu mën naa nekk kon ba tey dañ koy wutal meew muy nàmp biberon nga xam dañ koy jënd bu ko defee nag bàyyi xale bi moo koy jënd bu ko defee ndey ji daal di woor waaye nag bu fekkente ne xale bi ci boppam moo nangu wutal nàmp biberon te ndey ji itam munta boole di ko nàmpal ba noppi di woor bu ko defee moom dana ko gaañ foofu rek lay sañ a doge waaye nag niñ koy yombale moom jàpp ne sax kuy nàmpal moom boo wooree day mel ne dangaa def bàkkaar ñu bari ci jigéen ñi fi ne noonu lañ koy déggee loolu njuumte lu rëy a rëy la lu mat a bàyyi xel la foo ko ñu àtte yi ku ëmb moom mokku nàmpal ñoo bokk ci noonu ma ko waxee bu fekkee jàpp na ne bu wooree moom ci boppam mën naa gaañu wala doom ji mu ëmb mën naa loru
wala mën naa donte du faatu sax waaye day dara metti ci moom rek kon boobaa mën naa bañ a woor tey lekk bu ko defee bu koor gi jeexee muy fay daal waaye ñoom ñaar ñëpp moom ki ëmb ak ki nàmpal ñoom ñaar ñëpp kafaara gu ndaw googu ma waxoon da leen di war. bokk na ci itam ku reegal jigéen ji reegal koor waru ko te bu ko defee itam du wér bàkkaar sax la ci am bu waxee ne day woor koor dafa xaraam ci moom. léegi waaye nag bu fekkente ne reegal bi dagg na njëkk fajar di xar kooku war naa woor bis booba doonte sangoogut waaw bu reegal bi daggee njëkk fajar di xar bis boobu da ko war a woor doonte sangoogut waaw. am na masala ñu ciy faral di laaj mooy jigéen gi nga xam ne dafa woor ba nga xam ne tuutee des ci dog reegal bi dikk kooku bis boobu da koy fayaat bu wooroon ba nga xam ne juróomi minute ci des sax reegal bi dikk bis boobu da koy fay waaw. waaye nag bu fekkente ne jant bi sona mooy xam nga ne 7h30 la jant di so léegi moom 7h32 la gis reegal léegi nag waaye boobu fekk na dog jot na waaye moom ndaw si dogagut loolu moom du yàq dara waaw du yàq dara loolu moom bis booba dana baax bis boobu waru ko mu fayaat ko bis boobu du ko fay bis boobu baax na bis boobu du ko fay waaw loolu lu mat a bàyyi xel la lu mat a leeral la. waaye fi mu toll nii jigéen ji nga xam ne reegalam dafa dagg gannaaw bu fajar xaree donte juróomi minute la ci misaal ñu wax ne 5h20 ci la ñuy bàyyi lekk ci la fajar di xar léegi moom 5h20 mi ngi gis reegal 5h25 reegal bi dagg bis boobu waru koo woor de kenn sopp ko nag moom kenn sopput sax mu woor ko moom mën naa lekk bis bépp waaw donte juróomi minute rek la ci gis reegal waaye jeex na ginnaaw xas na dugg ci bis bi rek bis boobu bépp sañ na koo lekk te kenn sopput mu jàpp ko sax. léegi mos dara looy togg wala looy defar lu am suukar wala lu am kaani wala xorom ngay xool ba xam saf na ci kiy togg ci cin wala kiy defar ay bisaab ak daqaar ak xeet yooyu jus yooyu ba xam suukar saf na ak yooyu loolu li ci gën mooy nga mosloo ko ab xale wala nga bàyyi bañ dog rek waaye di ko mos di ko yàbbiwaat mos ko ba xam cafka ki noonu loolu dañ koo sib waaw dañ koo sib dañ koo taamuwut daal gënut waaw. bokk na ci yi nga xam ne taamuwuñ ko ci koor gi waaye nag du ko yàq lu mel ne woor ba noppi di faj say bëñ waaw bu fekkee sa bëñ dafa am jafe-jafe nga bëgg koo yóbbu ci dentiste ba mu xoolal la ko bu ko def ci weeru koor da ngay bàyyi ba jamono yuñ wóorut nga soog koo def waaw ndax boo koy faj ci koor gi dara mën naa jàll wala sax ngay sikki sàkk naan ndax man wannuma ci dara ndax loolu dafa jafe waaw loolu tax bokk na ci yi nga xam ne dañ koy watandiku ci koor di faj ay bëñ wala yu mel noonu wala bépp xeetu faju rek wala yu mel noonu yoo xamee ne mën naa tax nga dog te doo ko seetlu wala boo ngay sikki sàkk ndax man dog naa wala duguma bépp xeetu faju wala yu mel noonu boo xam ne mën na laa indil sikki sàkk boobu loolu dañ koy sib dégg nga waaw araamul nag waaye dañ koo sib daal maanaam dañ koo taamuwut waaye nag boo ko defee bu fekkente ne mujj na la leer na yow def nga ko mujj dog nga da ngay fay waaw wala nga yaakaar ne dara jàll na kon ba da ngay fay waaye kafaar nag du la war. kadaalika lu mel ne nàmpatal mooy xeetu faju boobu waaw wala xeetu opération ak yooyu dañ koy sib ci weeru koor ndax lu ci ëpp boo ko defee xiif bu metti mën na laa dikkal wala yu mel noonu ba nga xam ne duutoo ci ki woor laa bëgg a wax waaw dañ koy sib waaye xamal ne yii ma wax yëpp naan la pikiir beeg opération beeg yëpp dañ koy sib mooy bu fekkee sa wér-gi-yaram nangu na nga yeexe ko ba koor gi jàll waaw ba ci bëñ bi sax bu fekkente ne métit bi sonalu la laa wax fi dañ koy sibee amaa bu fekkee métit bi da lay sonal l'islam moom du ta kenn coono bu fekkee day metti lool nga xam ne fi mu toll nii mënatoo koo muñ kon ba jëlatut ngay xaar ba weeru ko mën nga ko def ci da ngay bañ a woor rek wala yu mel noonu wala sax nga continuer def ko bu aajee dog nga dog waaw kon fi ñu koy sibee daal mooy bu fekkente ne loru woo ci bu fekkee dañ cee loru nag moom ku nekk xam na ne l'islam day woyofal opération wala lépp loo xam da ngay dagg dara ci sa yaram waaw xeeti nàmputal yooyu nga xam ne day am doy këpp di génne deret ju dee ji ci sa yaram yooyu yëpp bu fekkente ne
man nga koo muñ daal li gën mooy nga bañ koo def ci weeru koor waaye boo ko mënta muñ nag kon baax nga def ko ci weeru koor dara du ci nekk incha allah kon xam naa foofu la ñuy tënk rek des nañ tuuti ay masala incha allah ci suñu waxtaan wi di ñëwaat danañ ko jéem a eggale waaw yaakaar naa ci waxtaan wi di ñëwaat moom yëpp dana ci mën a egg incha allah yeneen masala yi ci des yu aju ci wàllu koor ñu ngi sant suñu borom bu baax di ñaan mu yokk ñu tawfiq yokk ñu ndimbal yokk ñoo jariñ ci alquran yokk ñoo jariñ ci lislaam yokk ñoo jariñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yokk ñoo jariñ ci suñu sëriñ bi sëriñ Tuuba radiallahu anhu mi nga xam ne wax dëgg yàlla moo ñu xiirtal ci sunna moo ñu xiirtal ci lu baax moo ñu xiirtal ci yëpp yàlla nañu ko yàlla doole fayal ñu ngi sant yàlla bu baax di wax ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk